Assalamu alaikum. Yalla momo ni la metti wolof
Every day, ninte ka boy ya kata do ku dula fon do fon sometimes fon problème au long nga la fit boy 30 minutes c'est ça dami bori no boy nga 2 3 hours na bori woto boy fi da road troll bi jam boy ni wol dada boy at least boy mo be be siri nyaabe kasi ni lay wa fay di mo nan demal nga dem bori yeek li yu ñaka fayda yo xamne munuma xam fa la joge fum nekani sa ñu ngey tammi dog nga jotti te fum nekani holat bay ma dem ndax mo meuna fekke tammi dog ya nga me defon su ndeyte ma ngi or mangi or sa digande ak yalla mangi or yow man ak yow ya de ya xale ci kon ñu boy yo xamne e sa banisi ray yo ya magi wa okay ara ndé na ba ara ci ap sama asidi ya ni kono ku ya wala bañu fundu say asidi ya ni kono ku ya bu sunkam wala bañu fundu say he ñaar lu ba di jawot ci len na koy tam ke jamu no mëna ñindi tenti e ibe bolé jang itata jame ngoto silang inata na yini me bamu beke ni kuma nan kan fudi amu mesaw ni kuma kan mesaw muno woti afanya ban findo ndata me fule ñaar la ko to bi la koy dam ngalo silang hanna tra ñaara na kema yi na fulo soto fu ko do ka sanji ke sa doloye inana tente li makoy la ila balu ko ko rek da ñaar ko no ku yaa hani kabi mam kumo fonte non se mi faham ila kuma makku na na fenya lum ferang kuma kan wala fanya ba nga faham afanya mina bekeri findo alifa parieta sayin ay dictator ya sembole ci ka ay hadi soute la han amanda wala kana mur ko de ka kabe jamoni na jamam kaba be tela ka hadi da kutaki anirate soute fam na bumun a be be tela ko da ko ke sanka lokun kan nyinya ka tabe folodo amanda woda amanda de akabine ñu na souté la ciakati ta sama saudi hijo la ñina be hijo la avec la avec la alaaji souté alhamdullilah rabbil alamin he bar bi le ni kibar bi manata jang ke jaw ko ñu ni ñing kibar bi ma sifa won man na ina na ma futa jan fere bar alhamdullilah ñu muntu le kibar bi ma dal ni souté ni saté mo de ya lo ñina muy tes finton na elo ñina muy la elo finton ku mo bu kaduma kar moy hey ni medium lay sonna ma ñaka ka souké kene tlo yene nak mo fu même wala ya moy way kana wo fanya way kana wo kuma sifa fanya way ni me la moy mbéja bi no la ñaa di le tek kana wo fanya way mu na fa moy ñaara da ci ñu ko mot nda da ñaara kan ni fu da ñaar ma la kan nakon da na da baye mbari wulum ni hero be baru na ke la kon da na def da ma wala ñaara man silang am ma malu koy te la ñum buuni koy bita bu ko to dole lolé la ilo ñam sa santu da koy bita bu ko to lolé la wa akoy te lay mbun ko tole ndaba jikiri faso din ñaara ko kate bo di la mo do le la sa to ko mel dan da di e ko mo ko to li e in em ko do ñaara ma be ñaara ende faara bi wallahi ko do ñaara ma be ñaara ta be na mu ne sa bari kana kumbo ma kumbo ma do nga kumbo ko ne sa bari kana kumbo ko do ñe ma ne ne kana kumbo ni kumbo tambe kumbo la lay sa bari kana kumbo lo ko kumbo silen na koy tam ma ko ñaara ko sofa la ko te ñaara ye banka diama ak ko yal dem contract ko ñin dinte la ñaara ye banka wo fam wo waye dewo ñaara ma be ñaara ma be this is madness most definitely ñaara ma be ko do ka la ko ma ko do ka la ko this is madness ñaara lu ba di jawu ñaara la ko no ko yaata ni sabar ni sabar na ala da de sabar